al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة شيخ الخديم bokki jullit yi bokki talibe yi seen mbokkum talibe Ahmadou Ndiaye Nguerane ñu leen di nuyu te di leen ziyaara ñu leen di ñaanal yërmaande yi sunu borom ak njëggalam barkeb Sëriñ Tuubaa di dellusiwaat rek nin ko baaxoo defee ay bis yoo xamante ni su ñëwee daanu ci fàttalante tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas muy ay bis yoo xamante ni dafay wëndeelu ci biir nit ñi di bis yu fees dell nag yoo xamante ni su dëkkee faw am lu xelum nit ñiy jàpp te bis nag gën a wut morom ja dara lu dul la ca xew muy bis yoo xamante ni njabootuk Sëriñ Tuubaa gi bu ñëwee bis yooyu yi dafay reveleté seen jëmm ndax suuf yàpp yaram lay lekk waaye mënta lekk jëf te àdduna bokk yi ci ay rëdd rekk lay mujj kon da ngay fexe ba bu la kenn gën a rafet ay rëdd rëdd yi nag mënta weesu fii la gane àdduna fii la nekkoon fii lañ ko rob àdduna weesuwut loolu kon liy jom tey ful la te di njàmbaar di dund gu am njariñ mooy fexe ba fii la yooyu rafet ndax mbokk yi àdduna moom képp ko fi mën a jaar danañ la biral mbaa nu yàllu la lu fi waay def des na ko waxtaane moo xam nga fekk ko wala muy sa gannaaw te dana demit ba sa njaboot jot ci kon nu góorgóorlu bu baax a baax a xam fu ñu teg sunu tànk kii nu bëgg a waxtaane tey nag bokk na ci jàmbaar yi nga xamante ni manees naa roye ci ñoom jom manees naa roye ci ñoom aw fit manees naa roye ci ñoom ak ngor manees naa roye ci ñoom ak njullit manees naa roye ci ñoom ak murit muy ab taalibe manees naa roye ci moom itam patriote muy nit ku bëgg réewam manees naa roye ci moom muy nit ku jub koo xamante ni ca digg ngir ma la jaar kooku nag mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di kenn ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi di doomi soxna Mareema Jaxate moom soxna Jeng Silla ak sëñ Modou Asta Jaxate bokk ci Mewnu di tund Mbaakol feeña jamono njaareem ñaari ati sëriñ bi dëppoo ak 1914 di Alsasin 1331 sëñ bi Lasasin la ñëw njaareem di 1912 Alsasin Balsasin di 1312 14 mu feeñ foofii ci Buqaatul Mubaaraka sëriñ bi itam yëkkati ci ay kàddu muy yéene ju mu am feeñal ko ci ni am naa yaakaar ci moom
yaakaar joojee waajur wi yaakaaroon ci moom yaakaar ja tasut. wax ci moom itam ay wax yoo xamante ni yu biire la ba tax Cheikh Mouhamadul Amin Baara bim amee ko feeñ ci njabootam rek da koo daal di duppee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom mii muy sëñ Abdoul Ahad Xujja Kumba moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara at yu néew la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mage waaye fekke ga sëñ Baara fekke woon Sëriñ Tuubaa jataay ba mu wax ci moom lu yéeme moo tax mu ni kenn duma ko jëkk a tudde doom. Seblaat itam doon xaritam lool. Seblaat sax day wax ni mbubb ak tubay ak mbaxana ki dàll sëñ Baara ma ko jëkk a may. Yàlla xiiroon ko ci moom lool. Cheikh Abdoul Ahad moom yi nag bi mu matee dal jàng sëriñ bi da koo jox nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate moom ak sëriñ Suhaybu ak sëriñ Saliwu wax leen ni itam ni leen baaxoo ma jël samay doom di ko jox seeni nijaay waaye daa am lu ma defoon ci yow bëgg nga def ko ci ñoom. loolu lu am solo la tax sëñ Amsatu taxaw ci seenub yar ak seenub jàng ba ñu wàcc Alxuraan bi ñuy bind tasenteeg sëriñ bi génn àdduna seenub kaamil ñu jébbal ko seen mag te a Cheikh Mouhamadul Moustapha mi jëkk a wóotu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Moodu taxawu leen foofu itam bëgg naa bokk yi bàyyi fexel bu baax a baax ci képp koo xamante ni waajur daa dem bàyyi laak njaboot gu ndaw gu toll ci taxawu. Sëriñ Tuubaa day ay doomam doonuñu ay jirim bi wi seen baay di nekk doonuñu ay jirimit gannaaw seen waajur te dara waralu ko lu dul matuk taxawaayuk ki ko wuutu gannaawam bàyyi xel gum leen bàyyi xel jaboote gum leen nangoo jaboote jàpp gumu jàpp ni ndénkaan lañ loo xamante ni dana teewal ca seen kanamu waajur bu ëllëgee te suñ boroom defal na ko ci ndam ndax ñoom ñëpp bi suñ boroom dogalee seeni at mat wanewuñ ci seenu doxin wanewuñ ci seenu dundin wanewuñ ci seenu jaxasun ak doomu aadama yi lu wane ni ñoom ñii kat Sëriñ Tuubaa da leen a yarut kon ka leen doon yar yàqu leen ndax mënoon naa feeñ ci ni ko jamono baaxoo nga xam ne daanaka doomi kilifa yi toll noonu nañ war a mel dëgg meluñu ko te ñàkk ay taxaw rek moo leen ko waral. am na ñoo xam ne nag ci seen kanam yi waajur lañ doonee jirim ndax ñàkk toppatoo gu leen waajuroo ñàkk a toppatoo yow mi leen jur na ginnaaw bàyyiwoo leen xel boo léegi koo leen fi bàyyil itam bu leen bàyyiwul xel dee su ko yàdd. waaye nag Sëriñ Tuubaa moom li ko dal yàlla mayu ko ñu bari te mooy juri doom ñëpp baax te ñi nga xamante ni bi muy dem ay tuut tànk lañ bi ñu ko wuutoo ci bopp yoon wi seenu doxin wuute wut ak doxinub ñi nga xamante ni sëriñ bee leen yaral boppam tarbiya leen ba sampal leeni kër ñu dund ak moom lu yàgg mu door fee bàyyi ko.
lu mat a bàyyi xel la. Cheikh Abdoul Ahad mi nag bi nga xamante ni jàng na alquran ba pare, Cheikh Mouhamadul Moustapha daf leen a récupéré yóbbu leen Usnu Maab ñu jàng fa ab diir, ginnaaw boo xam ne jóge nañ ci sëñ Amsatu muy jàng alquran, jàng al mabadi ulum shar'iyya, ñëw Usnu Maab nekk fa ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha googi ci sëñ Maxtaar Jeng Guyaar, ginnaaw bi mu yóbbu leen Njaaréem ci sëriñ Mët Dem, ginnaaw bi mu indi waat leen Tuuba indi sëñ Abibu mu leen di jàngal ba foofii ci 1932 la leen door ber kenn ku nekk mu sampal la kër, beral la daara, ginnaaw ba mu noppee ci ñoom ci am njàng muy jaxasoo ak ñoom, waaye mu jox leen wàccuwaay boo xamante ne ni bu fekkoonte ni sëñ Tuubaa bi ci zaahir mënu koo weesu. mbokk yi seeblaat nee na sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Mbacke Madina ñoo ma mag, waaye man la sëñ Moodu Mustafaa jëkk a sampal kër ci ñoom, te loolu sëñ Tuubaa rekk tax. da wuutal léegi lool ak lii xew ci jamono nga xamante ni tuut tànk yooyu yi waajur yi bàyyi kenn toppatoo leen, ci ak jaaxle ak tumuranke rekk lañ nekk. ñi ci matoon a jàng toppatoowuñ seenum njàng, ñi ci mata samp kër taxawuñ leen, ñi ci war a am ay dëkkuwaay wutaluñ leen ko, ñi ci war a am ay barabu liggéeyukaay itam seetaan nañ leen. ba tax na adduna màng na leen ñoom ñëpp dugal leen ci yoo xamante ni kenn waru leen ci woon a seen, waaye ñàkk taxaw rek moo leen ci dugal. loolu lu doy waar la, moo tax ñu war a geesuwaat sunu gannaaw, xool sunu mag ñooñee noonu yi ñu doon yare njaboot góor gi. waaye suñ Mouhamadul Moustapha yemut ci loolu, leen a sancal ay dëkk, wut ay suuf yoo xam ne coow weesu na ca, jox leen ko ñu nekk fa di jàng ak a jàngale ak a liggéey. ndax loolu mooy ndonal sëñ Tuubaa li, ndonal sëñ Tuubaa li du ay tabax, ndonal sëñ Tuubaa li du ay oto, ndonal sëñ Tuubaa li du xaalis, ndonal sëñ Tuubaa li du taalibe yu bari yu ànd ak yow. ndono li jàng la ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla ak liggéey. lii rek mooy ndono li fi sëñ bi bàyyi. ci loolu yi la leen sëñ Moodu Moustapha nekkuloo woon, jiital leen ca kanam, jëli doomam toftal ci. jamono yi léegi ji nag li ci ëpp mooy ko ci yónni sarak say doom daa màggut, waaye bu say doom màggee ñoom ngay miinal taalibe yi, ñoom ngay yebal. say rakk daanaka da nga leen di exposé rek di leen seetaan. loolu itam doxin la wu doy waar, ndax barke bi kenn moomu ko ci ñoom, sëñ Tuubaa rek ko moom. sëñ Tuubaa rek ko moom. kon ki jiitu ci kanam daa war a xam ne lii mu yor du ndono ndénkaan la. ndono yaa ko moom, bu la neexee yàq ko, bu la neexee jaay ko, bu la neexee sarxe ko, waaye ndénkaan moom da nga koy sàmm ba teg ko ci loxo yu wóor. te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Abdoul Ahad mi nag bokk ci ñi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadul Moustapha daana diisoo ak moom, ndax boroom xel mu rafet la, boroom xel mu gudd la te ñëw, boroomu fit la te du wor, du wax mukk lu nekkut ci moom, du dugg ci mbir mukk itam ñuy nattable ndax ma nga ca wala nekku ca. moom daana wax ni képp koo seen ci mbir ñuy nattable
moom la am du moom du Abdoulaat man dama naan da xuus mbaa ma ni mën lu ci biti loolu ci ay doxinam la bokk. jege woon sëñ Moussa lool ni mu koy royee ci ak col di ko roy ci kaalaw noonu la ko doon roy ci aw dundin ba faf doon moom ndax daan wax ni lu leen naqari ci man Cheikh Mouhamadul Moustapha moom rek lay roy. Sëñ Modou boole woon ko ci ñi nga xamante ne ni daana wax ak ñoom te lim ko mage bari na lool waaye daf ko nawloo ba pare defoo ko di ko defloo itam ndax mbokk danga koy defal ba pare di ko defoo ba pare di ko defloo yooyu ñett yooyu benn mënu cee ñàkk ci mbokk da koy tax a dëgër ci la bokk. Sëñ Modou yóbbu ko kàbbu gay te booba ay atam yu néew la. Sëñ Modou bind leetar waa kàbbu gay ni nañ ko fa defal kër te dag koy kees ba muy ñëw ànd ak Cheikh Abdoul Ahad ni leen indil naa leen Sëñ Tuubaa boo ko ci kenn weesooti ci yéen di ñëw fi man lépp lu waay di joxe te Sëñ Tuubaa tax nag ko jox lu ngeen ni santaane te Sëñ Tuubaa wax leen ko ba muy yawee ku ca ngoon mu dugg ak moom ci biirum néeg ni ko lépp luñ la wax te mënoo ci dara nga wax ma ko su waxoon ca mbooloo ma loola samp koogee mu ko bëgg a samp du jàll ndax day am ñu ko fa weesu ñëw fa moom di ko wan ni ko da ko mënut waaye ca biir la ko wax ak moom. noonu la ñuy sagale as gor boo koy tëyee da nga koy jàng ba mu dijju nga dugal say loxo ci biir moom ba mu tëyee ko te kenn du ko seen waaye gars yi moom fa tabarakallah noo leen xamandoo. foofa itam Cheikh Abdoulaat nekk fa nekk nu rafet ba mu fay yóbbu doomam sëñ Abdou Samad moom Cheikh Abdoulaat la ko wax ba ko fa sëñ Moussa di yóbbu nam ko fa yóbboo ak nam fa nekke woon la ko nettali Abdou Samad moom yi ñu ko Abdou Samad dama bëgg nga dem kàpp gay ñu ko danaa la wax nag ba ma fa sëñ Modou sama mag ju baax ji di yóbbu booba xamuma fa kenn xamuma fa kenn xam ma fa waaye def naa fa 2 fukki at yoo xamante ni musuma faa santaane luñ defut musuma faa tere luñ bàyyiwut ni ko xam nga lu ma ko maye mooy dama fa musta xeebal nit soxlaam te bokk koy xeeb nit ba mu yëg ko nga bëgg koo yilif loolu mënta nekk te loolu bari na lool ci suñu jamono ji. mu doon ab liggéeykat daan jëli engagement yu bari ci diggam ak Sëñ Tuubaa waaye ku doon ku nangoo toppee ku nangu kilifteef ba jamono yi nga xamante ni nii sëñ Modou Moustapha dem na te sëñ Fallu na fi nangu kilifteef gi ak toppe gi ak wayef gi daa tax ñenn sax jàppoon ni yaramam daa neexut moom ci boppam nekk leen am na bés jali suuf yi ñu doon liggéey jumaa ji mu sóonu ci nii am ñu romb ci jumaa ji jëm marché Ocass nee na kenn kaa ngay waxtaan ak morom ji di ko joxoñ naa ko kee doomi Sëñ Tuubaa waaye yaram bi daa neexut waaye moom mu xam lim xam rek nekk ci lam nekk di borom fit wu rëy te nee na bi sëñ bi door a génn àdduna njaareem crise bi dafa dugg te mooy année des 30 bekkoor bi dugg si naari libaane yi commerce bi doxatut tubaab yi traitant yi impôt yi ñu leen di fayloog yooyu itam mënatuñ ko bekkoor bi dugg si nee na naari libaane yi ak tubaab yi def délégation ñëw ci sëñ Moustapha
ñu ko daal xam na ni sëñ Tuubaa moom fam tëdd yaram moom suuf du ko yàq. léegi dañ ko bëggoon a jëli indi ko njaareem buñ xëyee déclaré ni sëriñ bi ñëwaat na njaareem bu ko defee njaareem mën a delluwaat fam ne woon. sëñ Blaat nee na loolu biñ koy wax sëñ Moussa maa ngi toog nee na bañ waxee ba pare Cheikh Mouhamadul Moustapha ni leen loolu yi rek moo ci seen xalaata ñu ni ko waaw. nee na sëñ Moussa ni leen néewuma du am de waaye su dee am sama bakkan bi du ko fekke sëriñ bi daal déetuma nangu mu randu jëm fenn. sëñ Blaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg moo tax bi mu wóotoo sëñ Tuubaa lépp lu mu wax engagement yi mu ci jël mooy sa bakkan bi laa ci teg. nee na foofu la ko jànge loolu taxawaay la. doon nit ku dégg jamono koo xamante ni ay jay du ko jàpp mooy sañ nga ko mën nga ko ak boo ci duggee danga ci génn ak soo ko defee dara du la ci fekk moom day doxewul woon noonu bàyyiwul woon yi itam murit yi ñuy doxee seen sago ba lu leen neex def lu leen neex wax fu leen neex dem. Sëñ Blaat yore wut woon noonu yoon wi. Sëñ Blaat ji koy gaynde la yor danga koy ragal ba pare bëgg ko danga koy ragal ba pare bëgg ko taxoon na ñëpp doon ko bàyyi xel ñëpp ndax melokaanu gaynde woow yi mu mel kenn ñemewut a wax ci turu yoon wi te mu ne fi kenn ñemewut a dox dara ci turu yoon wi te yëgu ko ñëpp di ko sóoraale état kër diine yiñ dëkkal yëpp kenn ku ci nekk am na wàccuwaay boo ko jox ci sa xol ndax ak dëggoom ndax ak gëm yàllaam ndax da daan wax ni bu ma ragalee kenn ku dul yàlla du mas gor ndax tubaab yi moom bu seen pexe juboon duma judd ndax moom yóbbu nañ sëñ bi ba delloosi ko ni mënuñu ci dara mu door a gane àdduna kon nee na ragalul kenn ku dul yàlla loolu dafa feeñ ci ak dundam nga gis ni ci aw fitam wu rëy bi nga xamante ni forage pare na te ñu koy inauguré te njiital réew mi discours ba mu doon def mu wane ca ni forage bi Cheikh Mouhamadul Fadel moo ko ñaanoon ba Sëñ Blaat joxe jëlee discours ba di tontu ñëpp dégg nañ la mu àddoo mooy xamal ko ni ko yaa mën a kàcc muy forage bi maa la ko ñaan te kayit yi ma la ko ñaane woon a ngi nii kere ñëpp teel a xame ni kuy rappeler njiitum réew à l'ordre baadoo la taxut ñuy wax moo tax ñëpp doon ko bàyyi xel muy daa ragalul kenn ku dul yàlla boole ko nag di ko nattu waxtu ci ne rek ndax ñàkk gi ñàkk bokku diine tax na du masla mukk ñoom ñu di ko not di ko jaarale fuñ bëggut wala ñu di ko wax looloo xamante ni nii loola du wàccuwaay ñooñ diine tax rek mu jël ay matuwaayam loola indi yëngutu bu rëy waaye yëgalu ko yaramam ni def na dara moom jàpp na ni li mu war a wax loolu la wax te wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa mooy noonu yi waajal lañ leen ci lépp lu ngeen am ci ay matuwaay ci doole na ngeen ko jël seen diggante mu programme dem
Touba Belal moo xam président dafay ñëw mu programme dem Touba Belal te bokku ci te ñëpp xam nañ protocole président bi muy demee bi mu ñëwee daa fekk garde corps bi toog ci buntu oto bi oto président mu ni ko wàccal mu wàcc mu ni Cheikh Mbacke duggal suñ Cheikh dugg ci kanam mu ni Senghor duggal mu dugg mu ni ko puusal mu puus mu dugg daal ni Abdou Aziz wëri dugg ci biir si Abdou Aziz wëri ñu bokk nekk ci oto bi situation bi critique lool kenn waxut mu gisee Abdou Aziz ni ko ana Elisabeth ana Philips Sëñ Blaat yàq waaye ni ko Philips moom xaj la wala lu mu doon su war ni ko non sama doom la xam naa sax dana la gane si Sëñ Blaat ni ko mukk bu mu ñëw de yooyu yëpp rek mooy teel leen a jël njël mu jëkk ndax ci nan lay mën a dund ak ñoom bi ñu demee Belal ñu toog nees kii si président yi daa bëgg a tuur ndox woo sëñ Samdu la ni ko daa bëgg a tuur ndox Samdu la ñu wax Sëñ Blaat ni kon wanag amul ci kër gi waaye ne ñu toog rek Samdu dugg la génn Sëñ Blaat woo ko ni ko Sam boo fexee ba suma saw sama kër gi di dak ma tooñ mu ni ko am mukk du fi saw xalaatu ko sax waaye tolluwaay boobu nag bokk yi daan neexuta denc mais bi ñuy waaj leen ñu dem nee na kees yi Sëñ Blaat yu rëy yooyu ma wut si wob ndox rek bañ dugg ci kees rek ma ne ko dàkkal ruq bi rek ni ko sawal fii rek cool la rek te mu saw mu xëpp ci siwob ndox ba ñu del si wër sa mbaat fi war sawul ci sama kër gi bu fi sax dama tooñ dama mukk fi saw waaye yooyu yëpp rek dafay wane rek fit ak njàmbaar gi nga xamante ni nii am na ko ñu gis ñi itam ni ginnaaw boo xamante ni nii njiitum réew moom yi jóge na fi kenn ku nekk gisoon na lim def ak président Abdou Diouf mooy teeloon koo xamal ni ko damaa yoru njaboot te bëgguma ñuy baagante si fa yow ma bëgg nga wax ma noo fi mën di dikkee ngir seeni soxla ma man di la ko àggee loo ci mën nga di ko def ndax bëgguma ñu jaxasoog booba kenn ci yoon wi ku ñemee gis président amut ku ci am soxla ci Sëñ Blaat ngay ñëw wax ko noonu tëye woon na ko yoon wi waaye yoon wi gis ngeen tabarakallah fii ñu toll pëcc ko kenn ku ne nga wuti audience te kuy dem doo xam lu muy wax bu génnee daanaka nu saagam ndax yu ñàkk fayda yoo xamante ni moom la ñuy laaj ay passeport diplomatique maa bëgg a génn réew meeg bëggoon ku ma dimbali ci nangam ak yu ñàkk fayda bi Sëñ Blaat dina nag kilifa ak diine suy laaj suuf sum liggéey lay laaj aw yoon wu ca jëm ndox courant lii rek laneen ñemewu koo laaj ndax ma ngay sóoraale Sëñ Blaat ndax buñ fàtte ni Senghor bi muy door Sëñ Blaat di door a toog daa yónnee ay ndimbal yu wër ci kilifa diine yi jox leen xaalis fuñ dem ñu teral leen nangu xaalis ba biñ ñëwee ci Sëñ Blaat da leen a teral ba ca ngoon ba ñuy dem mu joxaat leen xaalis ba ni leen joxaat leen ma ko jox ko ñoom lañ ca jàngate mooy dañoo defee ni dafa tuuti ndax li mu sonne ci ñoom xëy na jàpp nañu moo ëpp lañ fa yóbbu ñu programme waat waneen yoon dajalewaat alal ju toll noonu yokk ko ñëw joxaat ko mu defaat nam defoon teralaat leen ba seen dem jot mu joxaat leen ko ñu yóbbu bi yàlla dogalee nag président recevoir ko palais muy demuk palais ngoogu siiw googee mu wax ko ni ko occasion la laaj ba xam ndax yónnee woon naa fa xaalis ñu indilaat ma ko ma jàppoon ni xëy na lim ba dafa tuuti ma am lu ma ca dolliwaat beneen yoon ma yónneewaat ko yónneewaatoo mu ni ko dama sequt ak yow jox xaalis waaw tinu la nga tin ma rek laa seq ak yow tinu la nga tin ma te loolu la doon doxalee moom
mooy su tegee loxo kenn ci njaboot gi wala am lu mu bëgg a def loo xamante ni arrangé wut njaboot gi bu ca seeblaat yëkkatee kàddoom ñu teg ko fi suuf. ak gon nañ ci remaniement ministériel duñ ko def mukk te laajuñu seeblaat aviam ba mu d'accord ci duñu fal nit mukk ci poste yi kawe yi muy ay ministre ak yooyu seeblaat d'accord ci. tribunal bu Mbàkke bi mos nañ fi indi juge bu jigéen bi ñu waxee seeblaat dañ leen du fi ñëw ñu ne ko liggéeyam lay def si mu ni leen lu mën a xew du fi ñëw ndax li aju ci région Diourbel moom kilifa gu fi ñëw danaa wéet ak yow ci dossier waa dëkk bi te duma wéet ak jigéen. noona lañ ko delloowaate. loolu personnalité bi nga xamante ne ni moom la incarné loolu bokk na ci ay taxawaayam. mu doon nit koo xamante ni nit ku yeewu la te amum xel te am ay jamono waa gaar bu ndaw yi jënd gi ñi jënd gerte gi naqari opérateur yi bañ wut fu ñuy jaar ci état pour mu éliminer ko. état ni ñoom dañoo mënatul am aw jiwu Sonacos mënatul dox ndax Touba gi jënd gerte. Seblaat ñu def délégation ñëw wax Seblaat ni leen wax baax na léegi da ngeen dem ba jamono sàngam daa leen tontu daal di yónnee lu ca gaar ba ña fa nekk mu woolu leen laaj leen nu ngeen di jënde gerte ñu wax ko prix bi ñuy jëndee mu ne leen da ngeen di fay wala da ngeen di not ñu ko moom kay ku ñu peeseel buy wàcc ci bés bi ñu lay fay sa xaalis mu ne kon baax na man ngeen a dem. si gaa yi ñëwaatee mu teral leen woolu ñee mu woolu woon laaj état bi nu ngeen di jënd gerte ñu ni ko léegi ñun dañuy not wax ko prix te bu heure sàngam la ñuy fay mu ni yéen nu ngeen di jënde ñun ko ñun prix sàngam la ñuy jënde te mu ëpp prix bi état di jënde boole ko buy wàcc basil bi ñuy fay. Seblaat ni leen Tuubaa xañu leen gerte yéen a xañ seen bopp gerte. loolu ak ñeme dëgg mënu koo weesu. mu doon nit koo xamante ni it suy àddu ñëppay bàyyi xel kàddoom ndax kàddu dëgg lay doon goo xamante ni nii tawxiid lay feese del ba taxoon na bu yëkkatee kàddoom murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak kaye ceebu gëmul dara ñëpp danañ tekk ba kàddu gi daanu mu door a dem ndax roo yi lay waxal waxul lu neex ci ay nopp roo yi lay waxal te ak roo du fen dëgg rek lay àndal moo taxoon bu àddoo rek ñëpp dañu ne am njàngale lépp itam di luy delloo nit ñi ci yàlla luy tax nit ñi am jom doon itam luy tax nit ñi gën a fonk Sëñ Tuubaa bàyyi ko xel torop daam yenn ay taalibe benn taalibe bu demoon ci ab baar fekk fa photo Sëñ Tuubaa mu xeex fa ci ni photo bi day génn baar bi ba am lu mu fa yàq ñu porté ko plainte yóbbu ko ci yoon ña ko doon jàppale ci xeex ba nag xaw caa jaaxle ndax néew ci doole dem wax Seblaat pour bëgg moom def ci intervention Seblaat dana ko billahi allazi la ilaha illa huwa su doon am nga benn tomb ci Sëñ Tuubaa photo boobee sa bët du ca tege ndax foofee photo ba nekk fa lañ la dem nga wut ab murit kenn yebalu ko ci ab baar te bu doon yenn ci murit daanukat yi dañ naan waaw wax na dëgg ndax photo Sëñ Tuubaa war su nekk ci baar photo Sëñ Tuubaa bu nekk ci baar
waa baar baa koy gis, ñu am soxla ca baar ba ñoo koy gis, waaye ko amul soxla ca baar ba su bët jotee te ab jullit ab tànkam daawut a tege ci baar. rawatina nag ab murit bu bëgg a sang ab darab sang darab sëriñ bi, mboolem place yi ñuy foye yëpp benn murit wóoru ci woon a teg sa tànk su fekkee murit gi ñuy woote dëgg la ci ñun. waaye noonu ay niti folklore lañ yoo xamante ay niti foo lañ rek, lu dëppoog suñu bànneexu bakkan daal danañ ko baaxal méngale ko ak sëñ bi. leneen lu waaye wax nag te dëppoowut ak suñu bakkan méngoowut ak nin bëggee nu tuumaal la ci dangaa bañ sëñ Tuubaa, te fekk noonu rek noonu ci ay caaxaan, noo ñemewut dëgg, noo setut, te loolu dafay feeñ ci lu bare bari ci am nga xam ne laaj na kilifa gu ñor te ñaw te xam nit ñi, daf ci am solo trop. ndax sëñ Mbàkke Soxna day wax ni ki la jox boppam jox lay doomam di la jox alalam néew na mu waxtaan ak wéet ak yow wax la dara te gëmu ko, waaye ñi cëpp waxuñu dëgg. te bari na ci taalibe yoo xamante ni ku leen déglu da nga dugg ci kàmp, mën nañoo wax ak yow ba jooy waaye lañu wax fenn kese, dara lu ci dëgg, dara laaliwu ci. dañuy sos, seenu fit rëy na, seenum xel gudd na, te dañuy ràbb rek loo xamante ni dana dëpp ak seen intérêt. te kilifa gu ci téy lu wut danañ la tarxiis loo, danañ la dugal ci loo xamante ni bu teesee da nga am kersa. sëñ Blaat nag da doon nit ku teey, ndax sëñ Moussa la daan roy te da sëñ Modou daf daan wax ni su ma daanoo boo làmbee kàmb ga danga ci fekk mbooloo ndax damay diisoo. sëñ Blaat itam yoon woowu rek la jëloon. da am suuf soo xamante ni daa nekkoon Tëngéej, murid yi daan fa jullee ayit, ginnaaw bi tukkulóor yi lijjanti ba Abdou Diouf jox leen ko ñu bëgg faa def juma. murid yi taxaw ni leen juma du fi am ndax fi la ñuy jullee kori ak Tabaski, bañ coowaloo ca ba nar caa jote. day ñëw ci Blaat wax ko ni ko Abdou Diouf dafa bañ yoonu murid, daf li xeex suuf sa nun ñoo ko daan defar di ko bay di fa jullee kori ak Tabaski. mu ni leen léegi nag ñu da ko jox tukkulóor yi bëgg faa def juma. sëñ Blaat dañu leen bu ma ci déggati seen kàddu, fu ñuy jullee waxtu yi juróom duma ko jëndee ak fu ñuy jullee ñaari yoon ci am at. loolu kilifa gu dëggu rek moo ko mën ci ak njabootam, ndax bu leen déggaloon nag fa ñuy waxee rek danañ ko juumloo. waaye gis nga ko taxawaay yim ci taxaw. am na itam ay bokk yoo xamante ni dañoo ñëw di ko kalaame ko suñ dëkk daal dañu bëggoon ku nu dimbali nu amub teen, ndax teen ba fa nekk suñ mbokki tijaan yaa ko moom, te dañ ñu koy xiise dinu ca xatal ak dinu ca wax lu ne. sëñ Blaat ni leen seen jikko yu bon yu ñaaw yi ngeen yor rek tax kenn mënta dëkk ak yéen, defuñu leen dara, da ngeen di waaw dara lañ leen defut, yéen dong la. loolu nag daf cee baax trop ndax nit ñi bari na lu ñuy sos, bari na loo xam ne dañ koy taawil nañ ko bëggee ñoom noonu lañ koy waxee te fekk demewut noonu. yooyu mat naa bàyyi xel boo baax a baax. amoon na ci itam ay bokk yoo xamante ni dañoo lijjanti aw yoon, ñu nga dëkkoon te gannaaw jak saaw ko suñu dosis bañ may leen ab raara bi war a jaar ci tool yi suñu do te waxuñu ko bañ war a tàmbali liggéey ba suñu do leen du fi jaar. ñu merke def délégation ñëw wax ko sëñ Blaat, waaw sëñ dosis nii la mel lii nanga ñoom dañoo may yoon mu war a jaar ci toolam mu lànk du fa jaar. sëñ Blaat ni leen ndax ba ngeen koy lijjanti waxoon ngeen ko ñu ni ko déedéet. sëñ Blaat ni leen bu doon mën a itam dina may lànk te li feeg maa ngi dund nag yoon du fa jaar. yooyu taxawaay la woon yoo xamante ni nii mënta ñàkk. bi mu toogee itam mboolem takkatu rajo yi di wër di diiwaan di wax ci sëñ Tuubaa ñoom ñëpp da leen ko tekkiloo, ba ci ñoo ñi daan def jërëjëfi sëñ Tuubaa mun leen jërëjëfi sëñ Tuubaa kenn du ko sant noonu, sëñ bi koy sant da ngay nekk ci lim bëgg. ba ci am genn góor gu xoromu guñ daan wax Mbay Faal nga xam ne day ñëw ci man ni ko tubaab docteur yi dañ maa tere noppi, dañ ñëw boo noppee damay am problème mu santé wér-gu-yaram sëñ la jox ko kamilu Alxuraan ni ko dee ci wax, ngir rek sos
yi nga xamante ne ni murit daan nañ ko sos muy ay nettali yoo xamante ne ni dara du ci dëgg te jubluwuñ ci dara lu dul déstabiliser yeneen tarixa yi ci ak seen kilifa yi waaye dara amu ci ñooñee nag tey jii fi mu toll nii ñoo sañcaat rajo yi ak télé yi ñoo ci nekk te loolee ñu daan wax ca seen jotaay yooyee rek la ñuy wax ñoo tax ñuy joxoñ yoon wi di ko saaga waxtu ci nekk bu ko defee nag ñoom it ñuy daw seen responsabilité su leen di ñu attaqué ñu rocc ko làqatu ci gannaaw sëñ bi naan kii daa bañ sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa la ñuy wax nangam te fekk waxuñu sëñ Tuubaa yow mi nga xamante ne ni yaay yëkkati sa kàddu ci turu sëñ bi te li nga wax du dëgg yow la ñuy weddi say wax ndax kay bayit sëñ Tuubaa mën nañ koo jàng mu leer waaye buñ koy firi dañ koy taawil nañ ko bëgg a firee noonu lañ koy firee te mën naa am loola dëppoowut ak li sëñ bi bëggoon wax loolu itam sëñ Blaat dox na ci lu bare bari amut itam koo xamante ni nii ñiiblu na laa wax dëgg koo mën a doon ak loo mën a doon ci moom soo jàddee dana la ko wax loolu mu doon wax rek ni koo mën a doon ak loo mën a doon boo doon dem aras ak ñëwit fii lan lay xaar ndax aras moom xam nañu kenn dëkku fa soo waxee lu du dëgg nu weddi ko loolu melokaanama aw dundinama ma mus na jóge ci jullikaayu ayit bi jëm këram gone yi daar ko noonu ñuy def rek maam yàlla na nga fi yàgg fekk mu ànd ak Cheikh Ndiol moom sëñ Moustapha Bassirou rahmatullah alayhi Cheikh da ko yeboon lool ni ko maam affaire bi niru na nguur de waaye sëñ Blaat da ko ree ni ko Cheikh lool rek moo ci sa xalaata mu ni ko dama gis affaire bi niru lool rek nguur mu ni ko Cheikh cam man di soriwuma ak kuñ teg ca jàgg jëmee ko ci armée la fi ñu doon nii te loolu mu doon wax rek na képp kuñ ne yow xalifa moom mooy yow sës ci dégg rek ndax ginnaaw ni tey wàcc nga door koo doon war ngaa xam ni yaa ci sës ndax li la ko may moo la koy xañ moo tax rek lu ci waay man ci rafetal ko ci teg ko ci ni ko sëñ bi bëggee ci góorgóorlu bu baax a baax te say bokk jàppale la ci mos naa seeti Alaaji Jili muy bi palem bi door a pare ba ko Jili wane pale bi visite ko ba fu ne mu dugal ko fa daf ko wax ni ko bu àdduna doon kër ma ni la am nga kër waaye àdduna du kër te lam ko doon wax lépp tey agsi na tey pale ba boo fa duggee xobi garab yu dee yu waw yi ñoo lay tontu ñoom ngay jog gi ñuy def pour doo dégg dara àll bu ni selaw Jili wan ko teraanga ji ay xar yu bare bari yu ñu afra sëñ Blaat di woo xool lu mu yàgg mu ni ko Jili mu ni ko Mbàkke mu ni ko legam ab jaama saañ lii ci moroomum jaamam sàkkantuma ak yàlla mi bind ab jaam moo sañe jàpp ay moroomi jaamam rey leen lakk ba ñu xoyamu te amu ci jenn tiitaange xanaa def ko mbégte ko teralew ganam askam ak yàlla mi aji bind ji yooyu yëpp rek bëgg nit ñi gën a ragal suñu borom bëgg ñu gën koo waggar te bàyyi ko xel lu baax a baax doon nit koo xamante ni nii kenn mënu koo jaay jamono yi mi defar dari kamil yi am na boo xamante ni nii dafa wàcc ci otoom waaye suñ jaay gerte daal koy lalal ak kaalaam dindi kaalaam ci baatam lalal ko bëgg mu toog ci sëñ Blaat ni yësoo taxaw ne ko ay waji suñ jaay gerte dangaa fàtte barki démb rek bi ngay droité fii sa oto bi di wàcc sëñ Fallu mooy bi sëñ Fallu nelawee ñu waajal ko yeb ko ci oto suñ jaay boobu yi di ko indi foofu fii ñu ko denc mu ne ko dangaa fàtte loolu rek kon moom ma ngay sóoraale ni ak lu dara ji rëy rëy ak lu yëngu gi bari moom xam na fi mu jëm mu ko doon sóoraale bu baax a baax doon koo xamante ni nit kenn du ko dab ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi muy engagé yokku jumaa ji bi mu laajee 1 milliard ak genn wàll nit ñëpp dañoo tiit jàpp ne kii daa xamul xaalis fekk la sëñ Moussa doon wax ci jumaay Tuubaa ji rek ba mu ko rëddee te mag ñi naa ko dangaa jóom dañu leen déedéet
damaa xam ki may liggéeyal. waaye moom itam bi mu ko laajee nit ñi dañoo defoon ni daa xamut xaalis doon nit ku honnête itam ku dëggu koo xamante ni nii saa yuy liggéeylu ci programme la koy teg mooy li mu bëgg dañ koy xool xayma ko lam jot a am mu dugal ko ci ni des na nangam lu ma waay jox ma defal ko ci te su matee mun leen mat na leneen lu waay indi yaa xam foo koy denc ba mu tàmbali leneen mu door a mu door koo jëlaat waaye bu xasee mat moom bu mu collecté amaatul beneen xaalis boo xamante ni dana ko téye kontu Sëñ Tuubaa gii fi nekk lu tax mu def ko mooy booba daa dajale xaalis te lim ci doon def lu tàmbuleegut mu def ko ca compte ga ngir bañ mu laatu doon ko sécuriser xaalis boobu yàlla dogal mu wàcc Cheikh Abdou Khadir ñëw diggante bi jotu fee tàmbali dara di laal compte googa loolu moo tax compte gi ne fi ba nëgëni waaye du initiative boo xamante ne ni dañu ubbi loon Sëñ Tuubaa compte ngir di ca denc xaalis déedéet ndax moom li mu doon dundee mooy daf daan wax ni Sëñ Tuubaa weer wu jot dañ ko war a miraasaat ndax nee na barab su fekkente ne nii soo fa toogee la fay dikkal ba nga juddoo ba nga toog ci barab ba mosula dikkal ba nga toogee ca barab ba la tàmbalee dikkal la fay ne yaag ña nga bokkal barab ba yéen a ko bokk loolu yëg-yëg la boobu doy waar bi mu toogee doon xalifa Sëñ Tuubaa wut ab mbaar boo xam ne day wër di séddale dund wër rek lu fi ñëw rek ñuy wër doomi Sëñ Tuubaa yi yu góor yi ak yu jigéen yi ñi nga xamante ni dañoo dem te seeni doom ne fa it seeni cër day génn loolu itam bokkoon na ci aw doxalinam boo xamante ne nii daana ko dox lépp loo xamante ne nii da koy def ci dëkk bi itam da koo daan diisoo ak ñoom wa amruhum baynahum suura bi mu demee ba waxtaan ak ñoom ci ñu bëgg a yokk jumaa ji sar suuf ba mu fa jëkk a sotti nga xamante ni mi ngi ko sottee ci wet gi féeteeg buntu kër si Abdou Khadir fi wetu teenu bés gi boobu daa wax ñu ko doon sotti ni leen na ngeen dem ba ci Abdou Khadir ngeen wax ni ko lañ waxtaane woon loola laa fas yéene tàmbale ndax buñ fa sottee suuf si te yëgu ko bu génnee këram yam ca buñ ne ko suuf si dara yi da xaw ma ci dara xaw ma ko fi def boobaa saay mën na caa jaare yàq la muy yàq ndax kilifa akub xarit ak mbokk ñooyam nañuy jëkk a yëg waaye su fekkee ñoom ñëpp a yëgandoo ñoom ñëpp a yem loolu itam bokk na ci doxin yi nga xamante ne nii daana ko dox dund gu fees la gu fees del gu barkeel goo xamante ni mëne su koo jeexal waaye ay bind ngi ci yoo xamante ne ni bokk yi buñ ko jàngee danañ xam bu baax a baax fan la ñuy teg suñ tànk loolu yi daal moo ma dugaloon ci yëkkati kàddu yi di ko partager ak bokki jullit yi ci royuwaay ndax lii ñuy wax ci affaire ngóor jigéen rek boo ko fi fekkoon de benn yoon lay àddoo ndax bokk yi nañ fàttaliku ci année 88 ak 89 bi ñu bëggee Pape Sampol de ñëw fi daf leen wax ni leen du fi ñëw jamonoy Abdou Diouf ni ko dafay amul njaboot ci leen seet si waaye sibla dañu ko li fekk maa ngi dund du teg tànkam ci réew mi loolu kenn ku ne xam na position ba mu ci jël bi ñu bëggee def ab église ci waawan te Sëñ Abdou Aziz wax ci wax mu të biñ ko waxee dafa jël téléphone am ne leen foofu ak Touba gii ñooyam kërug làbbe du fa ne yooyu engagement yi nga xamante ni nii daan na ko jël gis nga itam tere gi mu tere woon ci Touba bi njaboot gi nekk ci Mbàkke naar yi biñ ne ñoom duñ ko bàyyi gis nga engagement ba mu jël xamal leen ni moom buñ leen dóor bu leen saaga bu leen yàqal dara waaye la ñuy jaay bu ca kenn jëndat ndax barke mën na ca bañ a am Touba gi noonu la ko yore woon lépp lu yëngu yoonam a nga ca machine yi wal yi sax biñ fi wal kilo 2 dërëm dem ba mu yàgg ñu ne kilo 3 dërëm ñu xëy yokk ko 5 dërëm ca saasa la def déclaration neen ku mënul 3 dërëm simple sa machine te dem mooy benn détail du ko bàyyi daf doon gouverner nit ñi ñor ko
njaboot gi ñor ko mu leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax lépp mu ni ca lëjj moo xam lu état di def la moo xam lenn loo xam ne dañuy nattale nag position bii la ci jël wala bee la ci jël moom du am fu mu féete ñëpp dañ koy xam sëñ ko bi mu féete ak Abdou Diouf itam la tax mu féete ak Abdou Diouf ñëpp xam nañ ko mooy soxla soo xamante ni soxla si njaboot gi la te mu wër ko ni mënu ko président ko te ki koy def itam mën na koo def ba pare teel bëggu caa feeñ mu jàppale ko waaye lu mu wan gannaaw itam noppi na ci waaye nit la koo xamante ni nii daal du wax lii ba pare narle mbokk yi ñoo ngi yemale foofu suñu kàddu yal na suñ borom defal tawfiix yal na suñ borom yokk ay leeram te taxawu njabootam te taas na ci barakatu Cheikh Ahmadul Xadim darajey Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barkeb Tuubaa gi ñu ko sancoon barkeb taalibe yi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu